asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Taramal Officiel ñu dikk ak yéen nag ci déclaration de politique générale bu monsieur le ministre Ousmane Sonko def foofu la ca hémicycle bu assemblée nationale dañ fiy dikk nag pour leeral leen différents points yi nga xamante bi daanaka sax Ousmane Sonko jël na ko ci boobule discours am bu ñu xoolee baax nag boobule discours daanaka sax duré na lu toll ci 2h15 bu sukkandikoo ci li nga xam moom lañ fa gis foofu la ca assemblée nationale nag mu wax ci différents pàcc yu bëree bëri lu ci mel ni wàllum abrogation wu loi d'amnistie bi nag moom muy di ministre Ousmane Sonko xam ne nag dinañu abroger li nga xam moom mooy loi d'amnistie moom nag mu ngi xam ne que nag ñu bëri dañoo jàppoon ni boobule loi d'amnistie Pastef moo ko négocier waaye nag ñoom nee nañ bu dee ñoom lañ ko defee ñoom nee nañ bugguñu parce que nag dañuy dem def li nga xam moom mooy abrogation wu loi d'amnistie bi képp ko xamante daanaka laale woon nga si mbir yooyu noonu nag nga dem wujji yoon bu ko defee nag ñu yoon def li nga xam moom mooy liggéeyam wax na tamit nag dinañ fermer li nga xam moom mooy daanaka base militaire étranger yi nekk ci réew mi moom nag mu ngi xam ne daanaka yooyu les annonce nag incha allah rabbi dinañ ci taxaw ba bépp base militaire étranger bu nekk ci réew mi daanaka sax ñu tëj ko définitive. lu jëm ci wàllum dund gi nag am nañ ci yéene wàññi ko bu baax a baax donte nag def nañ ci ay jéego yu am solo waaye nag ñoom nag bëgg nañ bu xase bu wàññi nag daanaka sax dootu mës a yokkoti ba tax nag dañ fexe ba lépp lu ñuy def dina raisonnable waaye nag bokk na ci seen ay mbébét ñu réduire li nga xam mooy coût de la vie waaye nag def li nga xam moom mooy audit ci plan décennal bi ñu jagleeloon li nga xam moom mooy wàllum inondation xool nag xaalis bi ñu fa def saytu ko bu baax def ci audit waaye nag waajal nawet bi nga xam mooy waaj ñëwaat. Bu ko defee nag Sénégal mën a mucc ci inondation yu métti yi daanaka sax nemmeeku woon nañ ko ci bii passé waaye nag ñoom na xam ne di leen def audit ci plan décennal bi ñu jagleeloon lutte contre li nga xam moom mooy inondation yi waaye nag mu ngi xam le nag lu jëm ci wàllum enseignants yi daanaka dinañ réduire li nga xam moom mooy déficit enseignants yi payer leen li nga xam moom mooy seen prime waaye nag loolu dañ ko def pour améliorer li nga xam moom mooy taux de réussite bi ci éducation bi nemmeeku nañ nag daanaka échec yi nga xam nemmeeku nañ ko ci BFM wala sax ci bac wala sax ñi nga xam ne ñu bàyyi balaa ñoo am bac loolu nag nemmeeku nañ ba tax na dinañ recruter ay enseignants wàññi li nga xam moom mooy déficit bi améliorer li nga xam moom mooy taux de réussite bi daanaka sax payer leen seen i prime pour rek améliorer niveau jàng wala sax yokk li nga xam moom mooy taux de réussite bi foofu la ca éducation waaye nag xam ne dinañ teg benn comité boo xam ne pilotage la pour li nga xam moom mooy rétablissement du calendrier universitaire wax na nag li nga xam moom mooy armée nation dinañ ko rétablir fii ci réewum Sénégal. moom nag mu ngi xam ne nag dinañ teg li nga xam moom mooy justice ci dans le domaine hydraulique daanaka nag dinañ focusaat ci li nga xam moom mooy intérêt réewum Sénégal ci niveau foofu la ca Falémé waaye nag wax na bu baax ni transparence nag c'est au cœur ci li nga xam moom la ñuy def ci biir les projets daanaka sax langage de vérité lañ bëgg a tenir nag di ko wax ak ñëpp di leen wax réellement li xam moom moo xew bu ko defee nag askan bi du réeroo benn yoon ak biir gouvernement waaye nag dinañ leen wax ngeen am accès ci li nga xam moom mooy loolu la ñuy doxal ci réew mi pour ngeen mën a xam bu baax naka lañ yore bile réew waaye nag mu ngi xam ne que nag lii di paiement wu dette intérieure nag dañ ci tax bu baax donte nag def nañ ci jéego yu am solo dinañ ci fay li nga xam mooy seen bor yi am ci réewum Sénégal nag bu ko defee nag ñu mën a alléger lu bari ci bor yi nga xam daanaka jot nañ ko am waaye nag mu ngi xam ne nag yile entreprise publique dinañ procéder ci li nga xam moom mooy seen restructuration ci yooyu entreprise publique. lu jëm nag ci wàllum support de la campagne agricole 2024 nag dinañ ci bàyyi xel bu baax waaye nag loi de finances rectificative sincère lañ leen di indil daanaka sax dinañu démarrer ci li nga xam moom mooy rationalisation du train de vie de l'État loolu nag nekk loo xam lu am solo la ci biile état mu bokk seen combat bu mag a mag bokk ci rationaliser li nga xam moom mooy seen train de vie de l'État wàññi lu bari loolu nag nekk lu élément majeur bu am solo ci seen projet waaye nag dinañ évaluer bu baax budget année par année bu ko defee nag lépp mën a jaar yoon lii nag bokk na ci li nga xam ne daanaka ministre bi Ousmane Sonko wax na ko foofu la ca DPGM ba foofu la ca hémicycle bu assemblée nationale daanaka sax ñu bëri apprécié nañ boobule DPG moom nag nekkoon na nag nit koo xamante bi daanaka sax boobule DPG nekkoon na ci à l'aise boo seetloo nag yooyu la question yu bari répondre na si nag wax li nga xam mooy mbébétu ki nga xam mooy son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour naka la ñu mën a yore réew mi wala sax yenn procédé la ñuy jaar pour développer li nga xam moom mooy Sénégal wala sax pour gouverner ci seen 5 mandats yi waaye nag wax seen mbébét ci li nga xam moom mooy Sénégal vision 2050 loolu nag nekkoon ay kàddu yoo xam ne dikkoon nañ pour leeral lañ ko di leen jaajëf bu baax ba seen ngeen ñu toppee